waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di waaw man la Serigne Sidi Mbacké di liggéey ci lu jëmale Touba kanam di liggéey it lu jëmale ci réew mi kanam waaw ñu doon leeral loolu pour nit ñi xam ko wasalaam jërëjëf c'est bon waaw suñu teewaay fii li ko waral mooy dafa am wax joo xam ne dafay jiboon ci fan yi ci ki mu jóge woon ñu koy wax Imam Sall li mu wax nee na moom moo jiite imam yi nga xamante ni ñoo ne Touba léegi nag li waral suñu teewaay fi mooy dafa am ay kàddu yoo xam ne da ko yëkkati woon jamale ko ci président commune rurale bu Touba muy Abdou Lahad Ka te kàddu yooyu tegu ci yoon tegu ci dëgg ndax nit ki booy wax na ngay wax loo xamante ne nii dëgg la léegi nag Abdou Lahad Ka ci boppam jox ñu kàddoom ngir ñu tontul ko ci loolu ndax moom li ko ñor mooy liggéey amul jotug di wax amul jotug di tontu li njëkk mooy kooku ñuy wax imam dañoo bëgg buy waxati mu jëmale ko feneen waaw li ñuy tax a jóg mooy mayeetuñ ko muy wax ci Touba rawatina muy wax ci lu jëm ci ñi nga xam ne sëñ bi da leen jox ay liggéey di leen liggéeyloo ki ci jote mooy ku mel ne Abdou Lahad Ka ndax fan yi dafa wax ci benn site bu ñuy wax leeral.net lam ca wax xam naa dama koy résumé ndax yaatu na wax ne ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi ne Touba Abdou Lahad Ka day dox seen diggante ak seen biir di leen jaxase te loolu defe naa ne du dëgg li waral li mu doon wax ja dafa am kilifa goo xamante ni ci dëkk bi la dëkk sant Mbàkke di yëngu ci wàllu transport du ma tudd turam waaye su ma ko waxee na ngeen ko xam junj doy na borom xel moo ko jox xaalis ngir mu attaqué Abdou Lahad Ka loolu am nañu ci ay firnde yu leer léegi nag dañuy junj tey waaye ëllëg bu waxatee jëm ci loolu duñ junj dañuy wax dañoo bëgg buy waxati mu xam fa muy waxe wala muy wax loo xam ne dëgg la moom kenn wax loowu ko kenn xamu ko ci dëkk bi buy waxati na xam la muy wax bu baax a baax te it Abdou Lahad Ka it lim xam ne mooy moom liggéey moo ko tax a jóg te it laataa ñu koy jox commune rurale bi dafa newoon ci ay liggéeyi boppam nekk opérateur économique ñëpp xam ko ci liggéey moom liggéey ko tax a jóg soxlaalu dëkk bi dara it li ko tax a jóg mooy liggéey pour dëkk bi jëm kanam te it loolu sàkkuwu ko sëriñ bi ci boppam moo ko woo sàkku ko ci moom jox ko ndigal ne ko dama bëgg nga jiital ma commune rurale bi ndax am na ñeneen ñu ko bëggoon waaye ñooñee doyuñu sëñ moom moo day sëñ bi teg ko ci loxo muy liggéey ñu bëgg kooku ñuy wax imam xawma imam la xawma lu mu doon buy waxati na xam fa muy jëme wax ci Abdou Lahad Ka liggéey ko tax a jóg ci liggéey la nekk ña nga xamee ni day kompaloo ak ñoom di def ay xeeti lobbying pour ñoo xam ne dañoo am contentieux ak Abdou Lahad Ka ñu koy jaar ci moom pour muy wax di attaquer Abdou Lahad Ka loolu lañ bëgg mu bakku donc li ñu tax a jóg loolu suñu liggéey di lool rek dañoo bëgg képp koo xam ne da ngay liggéey ci dëkk bi muy ku mel ne ñi sëñ bi jox wàllu dëkk bi ñu koy liggéey kum ci mën a doon rek dañoo bëgg tut kenn yëkkati kàddu di wax jëme ci moom waaw Abdou Lahad Ka rek taxuñ ñuy wax ak ñeneen ñu ci mel ni ñi nga xam sëñ bi leen dénk dëkk bi ku mel ne Cheikh Bass Abdoul Khadir ak ñiy liggéey ñëpp rek waaw dañoo bëgg tut kenn yëkkati ay kàddu yoo xam ne naka sudul noonu di ko teg seen kaw ñoom sëñ moo leen jox ñuy liggéey lii liggéey mën nañ ko ñi ngi ci na leen ba ñu liggéey dañ bàyyi wax ci fan yii liir naa ci benn site bu ñuy wax Seneweb am ñu bind ne moom Abdou Lahad Ka dafa am intérêt yoo xam ne day jëm ci sëñ bi wala ci dëkk bi mu koy xaj defe naa ne loolu moom bu fekkoon sax du taalibe loolu du ko def asamana ba nga xam ne nekk na taalibe sëñ bi di ko liggéeyloo donc liggéey bi dafa am nu muy doxe ndax bi mu fi ñëwee fekk fi ay liggéey yoo xamante ne nii nam doon doxee sax xaj na noonu la woon waaye dese naa dox yooyu da koy lijjanti ba pare doo ko jëm si ci ay liggéey boppam am na ay projets yoo xam ne mi ngi ciy liggéey lu mel ne tabax fi hôpital tabax fi ay poste de santé te loolu incha allah balaa yàgg na ngeen ci gis ay leeral yu gën a yaatu li ci toppaat it mooy it wàllu dëkk bi mi ngi ciy liggéey ci wàllu mbalit mi am na ci projet yu mag yoo xamante ni mi ngi wax ak ay partenariat yoo xamante ni mi ngi ci dox di ci wax am naa ki lu ma leer
nan ko bàyyi mu liggéey waaw sëñ bee ko liggéeyloo nan ko ba mu liggéey mayituñ kenn daal di wax yoo xam ne naka sudul noonu la di ko jëmale ci moom moo xam nga di ko santaas wala nga am luy bëgg ci moom defu ko tax ngay wax loolu daal mayituñ ko kenn ñi ngi koy wax na ci cadre maslaa bu fekkee mën nañ koo bax moo gën suñ ko mën ta bayit danañ ko jëflante ak ñoom te it am nañ ci ndigal ci lu mën a doon pour ñu balloolu li tax ñu toog di wax ñun du Abdou Lahad Ka la ñuy défendre Abdou Lahad Ka jëriñu ñu dara defaaruñ ko pour dara dañuy défendre ngir war may dëkk bi ñun moo ñu intéressé ku mën a doon buñ dalee si kaw bu dalee ci sa kaw si naka sudul noona danañ taxaw lijjanti ko ku mën a doon nag waaw ñun li ñu tax a jóg mooy mbirum dëkk bi ak mbirum sëñ bi ca tëdd Tuubaa rek ak fu mu mën a doon ci àdduna bi loolu mooy li nga xam ne mooy suñu yitte ñoon di ko leeral waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah